Alhamdulillah, buñ jugé ci bokkale bidda ñu ngi déllu di santati yalla kenn la wërna doylo ko doyna jugal wëriko gis ko xamé ko xam ko rañé ko gindu ko jaam ko yépp ko dund ko lepp jox ko ko jaam waru yitu luddul boromam xamul boromam naka lay mëna muccé ak moromam xanaay wërte duñ bay fi tolam buñu jiw di yaakar fi gobam iblis du nonam xam nu ñuy julé xam nu ñuy woré bokku la nga xam ki tax nga di ko def demal jébalu soobu tarbiyu dara xitaf fi yu jaam mu nangu nit da day nité xam li ko yittel pour sa dund sax faaw nga jaar sa dé djubuti ci tel roti fess na del djuddu wat nga tay xadi mbacke bay atimullah wa atimur rasul top yalla nga koy top te di leer leer boge est ce na be ban di ko sul ak sel ak jam ñu wala sul ma yani kan lo fi man wax ma ko fi gën ndax ya dikon do fi gan luñ la wan sirru bi du fi gan ndax ya xamoon topal leeru rasul xam xam ken diko sul yesul ngir sa borom nga denc bokale mom modi bour nga tek jigi xam xamu teri daw wuti wasla nga soga fer aji yalla nekul ci teri yi fu mu nek yek yek bu sel la koy aji wursak dafa sus nak ci mom di ci gën modi xam ko di mom lo fu gis lu mu bari bari yak mom da fay jay bu ko tay ji jamu doyu doyu ligay yel ko rek mu fay la mom atimullah wa atimur rasul top yalla nga koy top te gi leer leer boge est ce dana be ban di ko sul Axila jamu ñu wala firu ma su Atimullah wa atimur rasul Top yalla naka koy top gi leer Leer boge est ce dana be ban di ko sul Axila jamu ñu wala firu ma su Jere jefe bay xari mbacke Tanzulahi Borom Nurul Khadim Nur Darus Salam Gandi Gal Yay gindi jami bul won ak yaw xarnu bi tabbi ni rani